Yàlla màgg na Yàlla màgg na. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax tey ji ci suba teel bi ci turu yàlla borom yërmande ji ñu bëgg muy baay bi aji mbëggeel bi amel ci ñun dund baay bi nga xamante ni moo ñu may dund tey ji ci suba teel bi ngir jaadu nañu gërëm ko sant ko ci lépp li nga xamante ni moom lay def ci suñu dund. mbokk yi gannaaw loolu nuyu naa leen nuyu kowe kenn ku nekk ci yéen te di leen ñaanal jàmm borom bi di leen koy yéene tamit ndax yàlla dafay ku gore moom mi ñu woo mbokk yi tey mbégte bu rëy la saa suñu wax ci kàddu aji sax ji muy genn kàddu gu am kàddu gu wóor gi kàddu gi nga xamante ni moo ñu mën a doole ci lépp kon yelloo na maanaam ñu dénk ko suñu bopp ngir mën a sax ci kàddoom di ko niir ngir timir mu mën a amal li nga xamante ni moom mooy coobare mbokk yi gannaaw bi ñu génnee ci ngëm sóobu nañ ci mbëggeel muy ponk bu am solo muy ponk ti bi nga xamante ni yàlla dafay xaar kenn ku nekk ci ñun ngir ñu mën koo jëfe dund ci mbëggeel ndaxte moo ñu njëkk a bëgg. kon nañu déglu kàddu Yeesu Kirist wax ci Yowaana saar fukk ak juróom aaya juróom-ñeent ba fukk mu ne ni ma baay bi bëggee noonu itam laa leen bëggee sax leen ci mbëggeel googu ma am ci yéen bu ngeen toppee samay ndigal di ngeen sax ci sama mbëggeel ni ma toppee sama ndigali baay ba tax ma sax ci mbëggeelam. mbokk yi lii la Yeesu Kirist wax ne ni ma baay bi bëggee noonu laa leen bëggee mbëggeel gi ma sama baay bëgg mbëggeel gu mel noonu laa leen bëgg amul xaajali ko amul beneen mbëggeel bi nga xamante ni maanaam bëgg naa leen ko lu dul mbëggeel bi ma yàlla bëgg. te it ñun ñëpp ñu mën a xalaat ne waaw naka la mbëggeelu yàlla mel mbëggeelu yàlla bi nga xamante doomu aadama mënu ko takk te doomu aadama mënu koo xayma mbëggeel gu rëy nga xamante foo ko natt weesu na ko mbëggeel gu mel noonu la ñu Yeesu Kirist bëgg ndaxte yàlla aju mbëggeel la moo ñu njëkk a bëgg laata dara di xew laata dara di sosu laata ñuy judd sax fekk na mu amoon mbëggeelam gu rëy gi nga xamante ni firndeel na ko ci sarax bi nga xamante ni moom la def ci bant ba ngir xaar ñu man ak yow mucc rek moo ñu dese woon ndax suñu gëm. mu ne nii ma baay bi bëggee noonu laa leen bëggee gannaaw ni yàlla bëggee ki nga xamante ni moom mooy doom ji Yeesu Kirist doom ji tamit noonu la war a bëggee baay bi ñun ñii nga xamante ñooy misaal doomi yàlla yi noonu tamit lañ mën a war a bëggee yàlla suñu baay mbëggeel gu mel noonu lañ ko war a bëgg mbëggeel gi nga xamante ni moom la ñu bëgg ba dañ ko gënale ak dara. mu ne noonu itam laa leen bëggee sax leen ci mbëggeel googu ma am ci yéen dañoo war a sax ci mbëggeel googu saxal ko ci suñu xol ba pare sax ci di ko jëf saa su nekk. kon mbëggeel googu ma am ci yéen mbëggeel googu la Yeesu Kirist dañu laaj ci geneen wàll ga wàññeeku ñun tamit ñu mën a sax ci mbëggeel googu ñu mën a sax ci mbëggeelam bañ ci génn waaye tamit ñu mën a sax ci mbëggeelam di ko jëfee bés bu nekk ni ma toppee ndigali baay bi ndaxte Yeesu Kirist dafa daan déggal baay bi ndaxte nit boo ko bëggee déggal ko dafay yomb kon suñu bëggee yàlla déggal kàddam daf ñu yomb suñu bëggee yàlla def coobareem daf ñu yomb waaye tamit suñu bëggee yàlla sàmm ay ndigalam daf ñu yomb. noonu Yeesu Kirist mi ngi firndeel loolu ne mbëggeelam gi nga xamante ni moom la am ci baay bi moo ko waral muy sàmm ay ndigalam muy topp ay ndigalam muy topp ay dénkaanem rawatina Yeesu Kirist mi ngi ñaan ñun ñi tamit kenn ku nekk ci ñun suñu bëggeel ci moom firndeel ko ci sàmm ay ndigalam sàmm ay kàddoom topp ay waxam ak lépp li nga xamante ni moom la ñu sant ba tax maa ngi sax ci mbëggeelam. noonu Yeesu Kirist nee na maa ngi sax ci mbëggeelam maa ngi sax ci di def coobareem maa ngi sax ci di ko déggal maa ngi sax ci di ko bëgg di ñaan bis bu nekk ngir mu mën a amal coobareem te di ko déglu. wax naa leen loolu ngir ngeen bokk ci sama mbëgg Yeesu Kirist nee na wax naa leen loolu ngir ngeen bokk ci sama mbëgg. mu ne bu ngeen toppee samay ndigal di ngeen sax ci mbëggeelam di ngeen sax ci mbëggeel googu ni ma toppee ndigali baay bi ba tax ma sax ci mbëggeelam. kon mbokk mi may déglu tey sa bëgg yàlla mi ngi firndewul wala mi ngi samp ci sa dégg ndigal ak ci sax ci ki nga xamante ni moom mooy borom bi
Yesu Christ kon saxal ci moom te na nga bëgg yàlla ni ki doom ji nga xamante mooy Yesu Christ ni mu ko bëggee ni ki yow tamit doom ji nga xamante dafay déggal baayam saxal ci kàddoom kon kàddu yi laa lay bàyyi na la yàlla barkeel ba beneen yoon